Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. sëñ bi laaj bi ku ne xam na ne jigéen ju ndaw woor weeru koor yombul ci moom woor weeru yëpp kii nag moom dafa dem naan ay doom wala loo xamante ni day tax du gis règle ci koor gi ba wooru weer wi ndax loolu ba ci aj màkk ñi sax am na jigéen ñu koy def loolu ndax lislaam may na leen ko wala. waaw may na leen ko de may naan ko ci sart bi rek mooy bu fekkee lor du leen ca fekk lor loolu nag xëy na fi ñu toll moom ci wàllu xam-xam ak ci wàllu médecine moom mel na ne yi ñuy jëfandikoo lor mën na caa bañ a am waaye daal sart moom mooy loolu mooy lor du leen ca fekk waaye bu dee ci koor nag dañ naan mën na koo bañ a jar waaw mën na koo bañ a jar ndax ki nga xam ne daa am ngàntul woor mooy bu gisee mbaax daa am ngànt kooka na bàyyi rek ni ko yàlla bindee saa bu demee ba gis mbaax mu xam ne fi mu ne nii moom yàlla sant ko mu woor bu ko jeexee mu fay waaye teewut bu ko defee du kii na sañ na ko waaye nag mën na ko caa bañ a fekk kii aji sax moo ci tane ndax kii aji moom aj gi xam nga aj moom daa yombut te benn waxtu lay doon ci at mi ku mu raw déwén nga koy maneti te yàlla mën naa dogal bu déwén di jot man gi nga ko mënoon ren doo ko mënaat loolu sax xëy na mooy mën naa gën a tax moom nit ne daal man daal naa def luy tax moom bu ma ajee danaa xam ne du ma am ngànt luy tey ma mën koo àggale bu fekkee du ca loroo rek bu ca lor naroon juddoo nag dañ naan ko bu ko def demal aji rek bu la ci loolu fekkee nga xam ne yàlla moo ko dogal lam digal ko loola dab nga def ko rek waaye def gi daal moom sañ nañ ko waaye buñ ko defutoon tam nag kenn ku ne lu jot rek mu xam ne li jot na daal di la ko ci yàlla digal mu def loolu rek. sëñ bi laaj bi ci topp ci biir koor dañoo seetlu ne daanaka ci la lislaam taxawe ndax badar da cee dugg badar loolu mën a nekk li ci badar yaa ngi doon wax ne yàlla dafa bëgg yërmande dalay wax ne la na nga yéex a xadd ba ci kii bi waaye na nga ko gaawe te mu xeexloo ci jullit yi ci badar ci fukki fan ak juróom-ñaar yi ci ñuy taarix li yenn ñi ulama yu wax lan nga nuy fàttali ci loolu ak ban soññe moo ci nekk ci jullit yi. waaw loolu de moom am na ci ñenn ñi léegi nga xam ne dañoo bu xale yi dama leen koy wax de ñàkk jom am na ñàkk jom ñoo xam ne bu ñu waree duñ ko bëgg a booleeg dara ma joxe misaal nii rek jamono ñu toll nii rek nga xam ne élection yi dañ ko doon jàpp am na ñu doon wax naan weeru koor campagne ci weeru koor loolu wax dëgg yàlla ñàkk jom la ki naan nu ñuy campagne ci weeru koor boo ko delloo ci ña ci doon xeex nag ki naan nu ñuy voté ci weeru koor boo ko delloo ci ña ci doon xeex nag loolu kon li nga naan bind bi mooy loolu bind bi mooy woor wërta tax nit ki wàññi lim daan def ci lu baax da ko war a yokk ñi nga xam ne bu ñu wooree dañuy nelaw dañuy yendoo nelaw ki yendoo nelaw moom mooy am na lu bari lu mënoon def ci lu am njariñ lu mu bàyyi kooku wax dëgg ak ñàkk jom mi ngi ci woor wërta dox diggante nit ki ak def la mu daan def ci lu baax mu di ko def yokk ko lañ bëgg waaye bëgguñ mu di ko wàññi te yi ñuy def yëpp moo gën a woyof xeex di xeex ci woor di xeex woor di campagne woor di vote woor di def yeneen yëpp woor di jàngale ji woor di jàngi woor di dawal oto woor di bay woor di ñaw woor di yooyu yëpp loo gën a woyof woor di xeex te am na ñu ko daan def kon jom lañu war a jànge foofa jom mooy ñu xam ne koor wërta tax nit ki yambare
warta tax nit ki yambare warta tax mu wàññi lim daan def daal mu wàññi lim daan def du yokk ay nelawam wala du yokk ab tëddam wala yu mel noonu loolu jaaduwu ci kon loolu manees naa su ko ca jànge donte nag dugguñ ci détails yi ndax ñëpp waroon nag ndax am na ñu war ñu ci wut ak yëpp moom mën nañ caa bañ a dugg waaye li am solo moom mooy xam nañ ne moom ci weer woowu la woon te itam mën nañ jàpp ne moom bu amee ñu ci watoo am nañ ca war moom ndax ñëpp duñ maase moom ñàkk caa war foog nañ la. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.